mbok yi fi dajé commencé ko ci président fédération bi ak talibé yépp tek ci samay dom tek ci sama rafiqu darbi di andandori demb ñëk tay ak kilifaay jotaay yi muqaddam yi ak talibé yi nga xamné sobu nañ ba jariñu te doyoluñ ak ñi xémem jégué te wara xam lan mo nekk ci bir chambre à coucher bi gannaaw buñ yexé ba ci salle bi kat gi di leen xéñ ci bir te duggaguñ ñu soxla ku ubbi rideau bi ñu jall ci chambre à coucher bi teud ci lal bi dugg ci toilette bi raxasat seen yaram te raxasé sa yaram ci batin da fay léralalé sa batin so génné nek ku sel ki nga xamné ko rombu xej gi xéñ ko ci sa jëf ci sa jikko ak ci sa melokan ma ngi nuyu ñepp di wax né tém bi jitu won na daaira ndjolofène organiser ko semaine balé passé fasaha gi nek fi waye yalla kum sol ci sa nop sol ko ci sa khatir da nga jariñu yalla nako def ci yeen may len nop buy deg gannaaw wax nop buy deg gannaaw wax toutik liñ wax du téré borom jariñu yalla yalla def lolu ci yeen kon ma ngi ndokel fédération bi nga xamné japp na goudik le 24 décembre jëm le 25 décembre moy jour bon xamné daf nan attention duma bayyi nit ñu ngi naraw seen kër yi yone be passé dañ ma waxone na waxtan ci serigne talibé luy jikko serigne luy tal jikko talibé nan lañ wara andé pour talibé jariñu gannaaw bu serigne jariño mané won serigne ñetti serigne mo am bi jangalé ak serigne bi lay soop ak serigne bi nga xamné bu la soobé ba bëpp pat la nga délu siat mu mëna jilat ak yow nak ñal wi di dem ak yow talibé nak moy ki fébar soxla ku ko fajj té amut garab ci mbousam gi té soxla na wër joxé won na ci exemple yu bari waxon na ci né dama mësa dégg oustad ibrahim diop mu wax né nañ bayyi ndax nit ki warna out sëriñ nañ jël ndax ki fébar bëgg na wër su dé né waw bëgg na wër kon lui il lui faut un médecin koku dafa wara am médecin bu koy fajj koku dem outis sëriñ dafa war ci mom koku dem outil docteur bu ko fajj dafa wër war ci mom docteur bi nak su ñëwé dafa wara am garab yi dafa wara mëna diagnostiquer fièvre bi nek ci mom su démé ba né ki fièvre bi li moko jot fièvre bi jot ko garab yi mo ci bax garab yoyu bax ci itam du nuko neex nané ni la ko wara nané parce que li la xolam atan li la deretam atan li la yaxam atan li le système nerveux atan etc parce que pourtant garab yi ngay jox yep garab bu nek amna poison ci bir limay wax ni mang koy wax sous contrôle des médecins wala sous contrôle ci bép laboratoire bo xamné yaangi dox garab bo gis nga garab bi wacce jaan du mat nit toke jaan lañuy défaré garab bi pikir biñu pikir ku jaan mat pour mu wacc garab giñ koy pikir toke jaan lañuy def ci bir mom lañuy traiter su duggé ci bir da fay yotu ji mbokam ma parce que ku ci nek bu joge mbokam lay seti ku nek bu joge mbokam lay seti su duggé rek da fay daw jëm ci mbokam yi té mi ngi and ak lo xamné su démé ray lola su yeggé ray lola su ko défé mbok mi lañ jël utiliser ko olof yi danañ koy lébu dañuy wax né garab daño andi wéñ gu reuy tek mu né li lan la ñu né ko dañ la bëgg daané mu ré ñu né ko ragalo daanu mu né ankañ waye jëlagu len yoon wi waye bañ jëlé fajj dal di jël njural semi mu joy ñu ne ko lan la mu ne bi ci sama mbokk bokke rek dootuma fi taxaw parce que faccu kesse wi mënu dara ci garab gi waye bu ande ak njur ñu wéyal ko ko tié ko di gor bu yagge mom mu daalu mu ne ba ca mbokam bokke kérok la xamne mom tay dana daalu donc bép garab boy nan yow muy sirop bi muy comprimé bi muy piqûre biñ lay sol muy anesthésie buñ lay def muy luñ lay ray comme pomade wala luñ lay ray comme diw ben bu nek and nak toke ben bu nek itam and nak lo xamne nim meuna faje non la meuna loré soko jaarale wut fim wara jaar donc un bon médecin moy koulay wax ne la sa garab bi de ko jël comprimé ak la nuit ñet yoon par bes wala ben yoon par bes wala deux fois par bes a attention garab gi war nañ ci nan ñaari comprimé ci bes bi waye sa xol bi mo oyof so nané ñaari comprimé par bes
dana fa dégager fièvre bi mais dana la andi la fièvre au col nga de pas di faju col kon del jël ben su la warona faj deux comprimés sur un mois étaler le faju bi dans deux mois mu éradiquer fièvre bi ci sa yaram mu dañ serigne bitam nak ni médecin bi mel non la wara mel gis nga serigne du juddou sama bay serigne la jango li sa bay jang do tie course gi sa bay dan tie do wax li sa bay dan wax melo ni sa bay ku and ak yow torox dana de ci adina yaqku ci adina te bu de dem safara parce que yoon wam lay jaarale moy yooni ñooñ perte ni kenn rek kay serigne moy ki xam te juk te bëgg jubal koku mo yoré qualité serigne talibé itam moy ki bëgg juk moy ki bëgg xam moy ki bëgg bax moy ki bëgg téxé yoon wi rër ko parce que lolu ci yalla rek la nek mom mu soxla kon yalla wara séti yalla mu ñew té ko xamné koko ko gëna soxla yalla té gën ko réré yalla té koku amul ngor ak wax ko né ko manuma la yobbu mu lambar lambari top ko rek lum liggéey jox ko cheikh ibrahima dafa waxon né sama talibé dal ki ci bëgg jariñu day ñew ci man waye nak talibé bu bëgg jariñu mu dem ci serignam ben yon mo geun mu dem ci boromam djunne yon arif billah yeb xamnañ ne temps bo demé ci yalla fanaaw rek nga fay jëlé fanaaw xal nga fay jëlé dana neex ci xol bi waye do fa xamé dara fat fatti yu xuro nga ñu tok bëkkata yi genn nga daldi delu siat me yokko dara so demé tok ci serign bi mu waat la jangal la téré la lu bon digal la lu bax kon fofu da nga fa jariño bien que ci yalla nga koy ñëwé waye biñ ko ñëwé ci yalla bagage yalla la la jox kon nga dem ci yalla indirectement jaaré ko ci jaar way mo gën nga ñëw bëgg dem directement ci yalla da nga ndomb ñomi ba déte do ci yegg dafa am ben lepp bu gaay di wax dañuy wax né ku jëm ci yalla su jëlé avion naaw dundam bi yépp du yegg ci yalla mais su joggé di dox ak tankam bu jéggo ben jéggo romb yalla ala kulli halin su féké né sëriñ buy jàngalé téré yi la warna maîtriser téré yi warna xam atté yi ci téré yi warna mëna am pédagogie limi joxé gis nga dang fi fekk ko xamné téré yeb jéxal na len mais mënu la jàngal ben masala nga dégg ben masala mënu la ko jàngal nga dégg benen sëriñ bi moy sëriñ bi lay jox tariqa e sëriñ bi lay jox tariqa su amul tariqa mom lum lay jox su xamul bo jamaje num koy defare num lay jox su xamul awqadi num lay jox su xamul wirdu wi so ci nekké ni nga wara di mel num lay jox amo chance tassé serigne mais da nga tassé ku bëgg daraja nak poson la ci bir société dana koy netali dama dem kédougou ben xalé bu jigen nema serigne bi ñaanal ma man dal sama papa ak sama yaay bëgguñ may demati sama kër cheikhou murabbi te man mënuma ñak baay mënuma baay fofu mané ko lutax mëno baay fofu mënuma parce que dama fay dundu yalla ma dal di koy sanni ñaari laaj ma gis né ki bagassam yi karaj na lim gaddu sax soow la waye dañ ci soti loxop suuf yëngal tan bo naané soow mu mel nonu buñ la waxé mu wut keuti suuf nel naam so buñ soti loxo suuf yeungal tan boko nané buñ la waxé mout keuti suuf nel naam ken toñu la mout keuti suuf la ñi dem bam yag mané ko mom mo la jox tariqa tidian wala kenen mo la jox tariqa tidian mune non non man jëluguma tariqa tidian mané ko kula tarbiya mune ma mom mané ko xamna né jëlo tariqa tidian mune ma waaw xamna ko parce que man bima yenen xalé yi di critiquer ci lolu bima démé wax ko ko daf né ma ñaari joté wuñ tara cheikh ibrahima sans cheikh na ahmed tidian fo ay teubam di jogé nga bëgg éliminer cheikh tidiane dem ci baye ñess directement mais c'est pas possible kañ ooé fofa muqaddam du muqaddam muqajam la il n'est pas digne du nom warta mëna nek muqaddamu tariqa tidiane ku doodu tidiane mënta nek muqaddamu cheikh ibrahima ñess c'est pas possible baye du yobbu ci yalla ñaké téguin yonent bi motax du jallalé ku du julit du ñaké téguin cheikhou tidiane motax bagassam yim yoré ci maarifatu billahi ku du tidiane dula ci jari kon il faut que nit ki bala mat serigne ci yalla rek lay wax il faut mu nek serigne buy jangalé
il faut mu nek serigne bu am ndigal ci jox la tariqa ti yalla, il faut mu am serigne ndigal ci jox la soob la ci yalla. Mais ko amul ndigal kum jox ndigal amago ndigal zo suma fi togon rek dal ne amadou sama dom ji yo dal xaw nga fe def ay acte amo séjour dem tok ki machine bi rek bindu tapé mayna la séjour bindu dal di dor tampon dal di signer jox ko nako alkati bu tassay yo jox ko soy dem ci detail di outi liguey wonel mala may séjour buñ ne ko nous foko jëlé mu ne ci baytu ki mag mom yeb dañ ñu outal avocat parce que awma habilité pour mayé lolu parce que dou man ma wara mayé lolu kiñ ko may ak ki ko ko may yeb ci njumte lañ nek motax ken dou serigne lulut ko yoré bagage ci serigne jikko ya ak xam nga les deux à la fois waxol na kérok né serigne bi su ñëwé talibé bi bu yexé ci mom rek so mënta xamé ci nit ñi sen psychologie mëno yar kenn waxon na fa né téméré nak nga di len sam ben et doy la mais téméré nit bo len di sam téméré méthode nga wara am il faut téméré et ku nek ak façon jangale kat yi xam nañ limay wax par exemple professeur bi su ñëwé ci classe bi su lire réciter le son bu mu bindu ko ci tableau bi su paré bu lire def explication bu gatt amna élève bu jëli su ca yémé dana lor ñi ëpp ci classe bi parce que talib mutawassit jariñuut talib rabi jariñuut da ngay ñew ba ci absat sura nga déparé fa su rabi jariño mutawassit da fay jariñu talib bi nga xamné yalla mayna ko zakat jariñu parce que il faut nga descendre ci bas étage bi pour mëna jël ndor ñepp kenn du wad so manu lolu mato sëriñ su nit ki ñëwé ñëwaalé reuy nga gis nit ñi ñëw nuyo mom ñëwut nuyo nga gis nit ñi summi sen dal yi ci buntu ba mom summi wut dalam nga gis ñu ne andi len agn bi te dafa ñew pour tarbi ñu ne andi len agn ñepp raxasu mu ne est ce am ngeen kuddu est ce am ngeen fourchette nga gis ko mu tey mu soaram di def ni di fomp te buntu talibé ci la ñew nga xamne ki ku reuy la koku pour nga yobbu ko ci yalla il faut nga fot ko il faut que reem gi dañ te ku soxla yalla nak da ngay wacc fofu lañ lay jëlé nga doora dem fa lañ jëlé won yonentou bi gis nga bamuy départ dañ ko jëlé négam yobbu ko baytul muqaddis mu jité yonentou yépp ñu door ko fa jëlé yobbu ko sidatu muntaha la ko doon yobbu am incapacité continuer ak mom mais fekk na yegg na fo xamné ku fa yegg yalla soxla la yalla ñoddi mu jall lé mënatu ta dem parce que warta jall so mënul lolu nekko serigne serigne da fay xam serigne da fay djub serigne da fay sel mais kon xamne mi ngi yoré fébari ram wërugut mom ci bopam nga ram ñew ne ko saay dama faja man dañ na ma yaaf dakk faj ram mais mën ta faj ram bu ko mënon wër mën ta faj ram bu ko mënon wër mom mi ngi ram dekké xassenu jabaram nga xassenu doom ma ngay xassenu xaritam ya ngay xassenu nga ñew ne ko faj ma daf lay yok fébar lam yoré won sa da koy tibbe de lolo kon ku yoré wut bagage yi jëm ci yalla mëno yobbu kenn ci yalla motax nar ganar bi bim ñëwé fekk baye ngi tok mu tok ci wétam baye di jàngalé ba xaxtandiku taf yi dérëb gën mu gis julli jot baye jitu ñu dem mu jité ñu déllu siat mu gis baye ma ngay soop ay nit mu gis baye ma ngi ci prim alcorane ma mu gis baye ñi fatte fatte bañ gaddu len andi mu dugg ci bir ñu jang jangé len andi mu waccé len ñom ñem ñu genn di réré gu ñoru régol xamné c'est inexplicable parce que mom mi ré xamul lutax muy ré mom mi joy xamul lutax muy joy ñoo ñep genn tay nar bi di xol bay rek bam yag mu nako man yama yem yow serignam jangalé nga wala serignam yégué nga wa yow dal ñaari melokan yep dajé ci yow dal dina ko yow mi yama gëlemal nak yow nonap iblis nit ki nak su fekke ne sel na xamna djub na amna ité bëgg na nit ñi bax koku ndonol yonent yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ben way dafa ñew tok rek dal dina diw tour ko ay lajam ci marifa mu ne ko demal ba guddii biñu genné mané ko buñ ko wax demal ba guddii
seigne bi lim la laaj mom nga xamul du dem ba goudi mo yow yena bokku nek Italie gi fu ngeen tassete rek dana xam ma tammi da fay gëna guddou ci ëlëk seigne tassé kër Omar Sall mu daal di ko ko téllu mu nako man nak xam nga yalla def na ci gëttu gi la bokk nak waye wax deug yalla man nak kéeguma mu ne ko mu ne kéegu waji na ma hay aw seigne bi mu ne ko dé mais l'autre chance la kanam du doom yonent andon nak bayam ci lam waxo mais du ne ku don doom nit ku bax rek ton ku bax parce que buy da fay am katax garab gi amut katax kon doomi buy bi li olof di wax wuy da fa am guy am wuy am buy ñett la guy garab la wuy moy dom bi tojogu buy moy dom bi ci biir ñu diko macc wala ñu diko jamm wuy moy garab su ndaw si lolu moy asi guy mais guy amut katax pourtant domam gi dafa juddu am katax wala du nonu waye momit mu jur buy buyen ci biiram amut katax lolu tax yalla ne da fay jele luy dundu ci lu de da fay jele lu de ci lu dundu kon taaqub bubu di am serigne gennuk ci doomu serigne man na ñaka amé bagage ci bayam n'est pas médecin le fils du médecin doomu médecin bi dou médecin fe jangout ko da fay jaari fa bayam jaar xam li bayam xam dooro yore mbub mi bayam sol momen ndaw daf koy way mune ne domi docteur la ñoy gaddu malade andil la mune buñ la bula opéré ma yeureum bo mune ma yeureum ko parce que day dé auto bu garé ci garage bi tam ñu téggi buteur bi diko défari nga ñew dal di ubi buntu tok di xaar mu fess pour nga dem mais dañ fa yagg té do dem parce que auto bi dañu téggi moteur bi likoy yobbu nekku fa kañ ngay dem nga bëgg yow mu yobbu la mais li lay yobbu dafa pan lu pan dang koy téggi dem ci bu wër té nek ci rang gi té am chauffeur bu mëna dem té xam yoon wi té am droit rang so yégué té warta rang itam bu fessé dañu waccé ñepp bayna la tanal serigne nga ne ko kuy serigne mu ne la nek expert na nek nak nit ku ñaw ci xam yalla gi na nek ku manal ku matale xam yalla xam nga luy matale xam yalla moy sur les 3 étapes de connaissance nga xam ci yalla sur les 3 étapes de connaissance nga xam ci yalla da ngay xam yalla ci jëm ji moy kan señ bi momat mais da nga xam tour wi xam jëm ji lolu motax automatiquement bima la lay jëm ji ne la mi koy mo kan rek nga indi tour wi parce que dang ko xam ci tour mais dang ko xam ci jëm ji kan la da nga xam bay tuti ci tour xam ko ci jëm motax tay ji kuñ wax ne doxal ma li bay tuti suñu wé du jaawale day ñew jox ko bay tuti mais bay tuti tay un conférencier la suba nga ñew fekk bay tuti mu sol blouson nek ci terre nga ne ya ida yalla man ki mo nuro ka don gam bergamo mais mom la ya ko xamé wut so xamone bay tuti da fay politique xamne bay tuti da fay dem ci terrain football xamne bay tuti da fay gam xamne bay tuti da fay conférence fo meun ti fekk bay tuti da nga xamné ki la koku xam nga ko ci tour xam nga ko ci jëm mais xam nga ko ci melokat te sabu fatam yi ko agout fofu yalla nak mato omat kenn ci yalla il faut les trois étapes nga maîtriser ko il faut nga xam yalla ci jëm il faut nga xam yalla ci tour il faut nga xam yalla ci melokat ay cheikh ibrahima mune serigne bobu mala wax aw sa fami ne la ki moy serigne mune soko gisee nak koku jox ko sa bop mais bul jemati dara nak bul ko waxati ni la bul ko waxati na la melal ni new ci loxo ki koy sang new du wax ndox mi dafa sedd du wax bombo fi du wax defal ma sabu be du wax sa njampe gi dafa ñaas du wax jallar bima du wax setaguma du wax sedna du wax sonna bu yeungato yow la bu jallar bi ko yow la fu ndox laal yow la fuñ bombu yow la fuñ jall no bam jeex talib bi soxla yalla su ñewé ci sëriñ bi non la motax chéri ci mom dafa waxon né sëriñ bo gis ay kawté fam so gisut kawté fi ci sëriñ mu né jappal né du sëriñ jappal né koku dal bakanam mo koy omal xana ku bakanam di omal nak ku soxla yalla du fa dem
mune su fekke ne koku amut xam xam ab zahir am xam xam ab batin mune koku tegal fa le rek nga jang ko kaddi muy wey dula jariñ dara serigne bi ngay dem ci mom waro ko fekk mu melni xal xal day verti ci kaw ba ñepp gis ko nga xar mu xonku ci bir serigne du am melokan yoyu ñaari serigne dañu bokk jangandor ci ben serigne yaro ndor fa ci yalla ba jeriñu ñom ñaar ñepp ku nek dem sant ci dekk am say talibé ki yalla baxé ko mu tabax juma am juray am étasam am warwayam talibé yi bari addi ji di bari muy sol drap yu rafet di kalaw kala yu rafet di genn di wax ak nit ñi keneen ka nek ci digg alba dana bay ba dé bala ñu am ñeneen bo xamné gerté gi rënd bi sax xalna manki mboum mi da fay manké gerté nga xamné mboumam ñogu la tudd mboumam ñogu ni mboum mi di jonkone ci kaw géré ji né ñogu ño garal ci kaw nga di ko xëc mu di la xëc ndax manki rënd loola lay lek mu dajalé lim am da di koy jox ñen ñi mak ci talibé mi né len dem len ci sëriñ diiw ngeen joxal mako addé ji né mang koy ziaré ngeen wax ko né ko nama ñaanal té nama denk ñu dal di dem tok ba gis sëriñ bi xey nañ di xaar ba ngor ñu doora gis sëriñ bi bi sëriñ bi génné ñu gis fax faxa ji dra ji niñ ko gomé ak ñi ko dar bam yex ñu tégal ko pilian bi mu tok ki fété ndey jor di upp ki fété chamoy di upp ñu ñew ramba ci ronam ñu ne ko serigne diiw mo ñu yoni moy suñu wasila mo ne won nañ la jox adé ji mu ne nga ñaanal ko yalla te nga digal mu ne yalla yalla barkel ko te jox ko ci akute fa su ngeen deme ngeen ne ko nak lima koy digal ne len ko mu wacc adina ñu genn ba ci biti ñu ne ki mo sof wayu ki am étage am juma ay ñaari ponk la ko tim diko ñun suñu serigne ngi duddu duddu adina ñew dekk ci digg all bi ak neegi ñax buy sen di julli ci asi ndiaka su ndaw jangale rek ci la nek ak ñun ak jaamu yalla amul lu ngui digal nan ko nek mu duddu adina lolou de buñu deme buñ ko wax serigne bi ñu dal di ñew dal di tok serigne bi ne len jox ngeen ko adiyé ji ñu ne waaw wax ngeen ko ne mu ñaanal mo mu ne ñaanal la la sa ciaputef yalla jox la ko mu ne amin yalla ñaanam barke waxon na len ngeen wax ko tam mu digal ma ñu ne ah ñun de lim ñu digal mom danaka jaru la wax mu ne lu ma wax mu ne dafa wax ne nga duddu adina mu yeungal bop bi ne waxna deug de mom yalla daf ko jox adina waye yonam nekku ci faale wul lolu yalla jox yalla ko ko jox waye faale wul man nak yalla xagn mako te lolu rek nekki ci sama xol bi gis nga lima nek ak yeen ci all bi yeb lolu mo am rek la beug xam nga kon serigne bi melokan wi mu woné du mom koku bo fa toge jikum ji rek la lay wal parce que xol bu dekk ci yotu adina té nit ñi gëm na ci yalla lay yootu yalla du ko uyu mukk su ko défé mu dëkk ci miskinam gogu rek nak su taxuto nak talibé lañ dem fofu mom mu sédé né waxna dëgg kon on ñom duñ xamné seen sëriñ ci loolu la nek dañ fay def seen dundu bi ba seen dundu bi jeex ñi wéy ci walakaana ku top ci ñom di wéy ci walakaana parce que dañuy xémem adina lañuy kër kërël té du leen uysi parce que fiñ koy jaaré baxut adina boko soxla té bëgg mu uysi la ngay uy ji adina adina jox la bopam mba nga uy ji yalla te sayo nekku ci adina yalla jox la ko te do ko soxla kokut bobu serigne xal la xal dafa verti ci kaw ne gaay ma ngi je suis propre waye xonku ciuru ci bir parce que bakkan bi yeb adina rek la xemem waye ku wara joxe du denc ku wara joxe du denc xam nga yonentou bi su toge di joxe ba lim yore won jeex jabir ñew genné 1000 dirham jox ko yonent bi di sédélé ba 1000 dirham yi jeex ci tang bi te kërëm ci ntakut fa am ben way bu ñew daal ne ko lila yalla jox ngay sédélé jox ma ci sa wal mu ne ko togal lu yalla andi ma jox la omar jog ne ko sang bi yow da nga am njabot waxal nit ñi da nga am njabot yow luñ la jox nga sédélé ko ma wax ki nga nan ko togal xaar lu yalla andi nga jël mu muñ daal di ne ko lolo tax yalla wacce ma fi xam nga lu tax yalla wacce ko joxe joxe xam xam joxe jikko ju rafet joxe yar joxe teggin joxe alal du denc war ta denc mu tax cheikh ibrahim niass am compte te lu nek di jaar ci loxo mais du ko tey su ñewé mu jall koku nak su ne dama deddu adina werna parce que adina ñew na ci mom mais moko teyew mais bu solo joté bu solo nga xamné ki mom
xamna luy tar yalla su duggu ci auto joté bu duggé ci auto nga xamné ki xamna luy tar yalla mais dara yakalu ko nelaw dara yakalu ko nelaw kana bëgg nit ñi bax lu rek ko yakal nelaw cheikh namadi tidiane mu ne da nga bëgg xam ban sëriñ moma la yobbu nga rek ko waw mu ne la moy sëriñ bo xamné yalla téggil nako ki ra yi jaar digënté mak boromam yépp cheikh namadi tidiane mu ne sëriñ bi mat sëriñ moy ko xamné rufi'a anhu al-hijab ujub wala al-hijab bepp kiray buy jaar digënté jambi ak boromam dindil nañ ko ko cheikh tidiane mu ne voilà la porte buntu bango yalla may ko jano jimi yalla ji cheikh nahmadi tidiane moy wax dafa am kamalun nazra ila zati jano jimi yalla ku mat seuk jano jimi yalla su maté ñaar dootu fa nek ngen bal ma su uppe jano jëm mais jano gu and ak xol bi doylo ne lima janot la shaytané naxuma parce que dama fo xamné so fa yeggé shaytané dootu fa nekati kon lo janor rek ken melalut sa beuj mbir mi dal mu ne la soko bëgge xam li ñëk moy muhadara da ngay téwlu nak yalla nga soxla da ngay téwlu so demé lolu nak soko bëgge xam moy mutalaat al haqa'iq min wara'i sitrin kasifin day am nak rideau bu jaar sa digënté ak mom départ na seigne mohammed dama soxla yalla man gis na né mohammed mi dogna hijab yi xamna li feñ xamna li neub nek na kamilul irfani nek na imam nek na salih ma ñew ne ko dama bëgg dem bu mënta am istihdarun nafsi ci yalla duma dem mënuma tok fofu sama xel mi ma def ko ci terrain football wala sama xel mi ma def ko ci lamb ja ba nga xamne waxtu yi mi wax nak ma ngi nan ku daane ci lamb ja diw de tay lañ wara bëri kuy daane kon so lila taxajuk lila ñor dang ci wara am ak tewlu bu boba nak legi sa digënté ak yalla ben rido fi dess mu kasse fa nak soko amé moy rido bi effacé nañ ko lo am jakarlo kon legi mushahada jall si ga ci mushahada ya nga jano ak mom legi nak benen rido fi moy yow ya yow mom moy mom yow ya yow moy mom moy mom te bi nga bëgg mo gëna reuy bobu cheikh tidiane ne bobu doyut étape de transition la rek dafa am fo soxla départ nga fokk nga jaar ci yoyu da nga jaar ci muhadara da nga jaar ci mukashafa da nga doora jall nak ci mushahada nga dal di jano nak ak li nga xamne yow mom nga soxla won da fay fofu parce que mom mo nangou nga tok nga diko xol mu dila xol mu melni ñaara am motax fofu so fa toge du yag muayana moy am da ngay don jëmam ji da fay def jëmam ji da fay yeesa nelaw gi nga mëna xamne libaram don ci mohammed mom nga don ci li nga soxla won ki ngay set moy yow ku mënul lolu cheikh namadi tidiane mëna do sëriñ buñ wara top ci yalla man nañ la top ci sharia man nga li ci téré yi xam nga nuñu julé xam nga nuñu oré xam nga nuñu také sey bu yaqko xam nga nuñu défaré bu li lewel ndaw ahkam yi xam nga len nit ak sharia nga nañ la top ci lolu waye jumbula ci yalla jumbula ci yalla lolu mom kang ko soxla ci mom daf la wara mëna def ni nguru di def nguru da fay force sax dug ak mom ci bir genn def ko nguru nguru sax lay for dug ak mom ci bir genn sanni ko ci biti muy nguru ni mom ba tam baye daf lay fekk jolof ne la ties def la baye fekk la ibadan ne la ties def la baye fekk la chine ne la ties def la baye fekk la états-unis ne la ties def la baye fekk la bergamo ne la ties def la baye fekk la lekko ne la ties def la baye su ko defé baye yi bari te kenn amul ku ben baye lolu moy muayana daf lay wan ñaar dootu fa nek muayana gogu nak so fa yegge
gairo gairi ya dafa amatut lolou lañuy tuddé sahqu wala mahqu wala tamsu té yépp xam nga lumuy firi moy raf rek effacé gis nga baat yu ri yoyu xam nga lumuy firi moy nekatut suma jëlé crayon dal di koy bind ben alif ci kayit bi suma né nit li la la bu la may wax alif suma ko effacé anam du bindon lañ alif alif ang fa nak waye nekatu fa ci zahir parce que baati nako won alif mom amna te dotu ñak motax lu effacé wu ci sa beudi la effacé wu mais min fi la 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 la
La la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la
ومن رق لم يرى الانقاب جسمه فبالخير يبقى الماء وغير ما هما فصل حضرة شيخي فصل حضرة شيخي قليل وبابها عليا قد نسير كم حلقا نذا سلكي جوايا بعد انكي جوا اهلها فكم بقال شيخي قليل وبابها فكم قال بشيخ القليل وقام وسال لا إله إلا الله Bye-bye.